ndax mos ngaa dégg gumba buy xutba ci jumaa waaye loolu sax gën a yéeme ci mbir mi naka la ab chrétien doone ab gumba dégg ci alquranul karim benn aaya di ko gestu ba daldi ci trouvé loo xamante ne kat xel xalaatul woon ne loolu mooy tax ma dugg ci lislaam waaye naka la aaya boobu ëlbati ab gumba bi muy wax naan lii di gumba kat duy nekk ci ay bët waaye dëgg gumba ci xol lay nekk comme ni ko alquranul karim waxee. ci biir vidéo bi dinañ wax ci histoire kii di Jérôme Carr di ab canadien waaye it naka la def ba dugg ci li nga xamante ne moo di diinul islam ak ban aaya mooy aaya bi nga xamante ne moom la fekk ci alquran tax mu gëm ne diinul islam mooy diine bi ñu war a jaamu borom bi tabaraka wa taala waaye ci biir vidéo bi dinañ leeral ne lii di alquranul karim kat kéemtaan kese la. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi su fekkee ne gën nga fi maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi ginnaaw loolu nga aimel ma vidéo bi bu baax a baax waaye it nga dugg ci commentaire yi daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo noppee nga partagel ma vidéo bi bu baax ngir say mbokk mën cee jëriñu di la fàttali ne waa AFD group ñu ngi ci seen formation CapCut bi ba léegi képp ko xamante ne intéressé na la mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro yooyu. Jérôme Carr mi nag mu ngi juddoo ci Canada en 1957 ay waajuram yëpp di ay chrétien maanaam li wër famille yëpp ay chrétien lañu waaye nag dafa judd borom bi tabaraka wa taala xañ ko li nga xamante ne mu di ay bët maanaam mu doon ab gumba daanul gis. kii di Jérôme Carr bi mu demee ba mat a dugg école ay waajuram dañ ko dugal ci benn école foofu ca Canada mu nekk fa nag di jàng waaye nag li ko jaaxaloon mooy prof yi dañ ko daan wax ne yow mii kat xamuñu lan ngay def nii ab gumba boo xamante ne dangay góorgóorlu pour jàng est-ce que sa njàng mi mën nga cee réussir lenn loolu nag doonoon lu ko touché woon lool souvent da doon ñëw ci yaayam di ko laaj naan ko lan moo tax nit ñi jàpp ne man mii kat gisuma ba tax du ma mën a jàng alors que maa ngi def ay effort lépp lu ma dégg dinaa ko mën a kéeru yaayam nag nekkoon di ko dalal bu baax naan ko góorgóorlul peut-être kat seeni wax yooyu noonu mën naa tax ëllëg di nga doon dara waaye loolu bu mu tax mukk benn yoon ngay découragé ci njàng bi nga nekk. waaye bokkoon na ci li nga xamante ne moo gënoon a yéem nit ñi mooy ne kii di Jérôme Carr da doon essayer pour mën a bind dina doon def tous les efforts yi nga xamante ne mën na ko pour mën a bind li nga xamante ne moom lay jàngee ci école bi. kii di Jérôme nag bi mu nekkee ci loolu ab diir bu xaw a yàgg benn bés dafa dem école ci la ko nag benn ci ay profam daal di xamal ne yow kat jàng bii ngay def gis naa ne di nga ko arrêté parce que xam naa ne jàng bi amatu la njëriñ te ñun ñi yaa ngi ciy sonal lool li gën ci yow kat comme jàng bi du la jëriñ benn yoon mooy na nga bàyyi jàng bi complètement génn ci école bi waaye nag fii la kéemtaanu borom bi tabaraka wa taala nar a tàmbale ci moom. bi Jérôme ñibbisee ci la daal di wax yaayam li nga xamante ne moom lañ ko wax ci école bi mu doon lu métti yaayam lool ndax kat bëggoon na doomam li muy doon gumbo yëpp mu jàng comme ñëpp waaye nag comme école bi ci boppam dem nañ ba permettre uñ ko pour mu jàng léegi li muy def mooy mu resté ci kër gi. waaye nag ci biir fii la kii di Jérôme njëkk a wax yaayam ay kàddu yu ko jaaxal lool mu wax yaayam ne ko man su fekkee ne damaa gumba est-ce que lii di gumba kat ay la dafa war a tax nit ñi di ma saboote wala ñu di ma génne ci seeni bopp alors que man li ma dal jàppewu ma ne gumba la parce que lépp lu nit ñi di mën a def maa ngi koy mën a def lenn rek laa wute ak ñoom mooy ne man mënumaa gis ñoom la ñuy gis. ci la kii di Jérôme daal di génn école nag toog ci kër gi souvent mu dem ci mbedd bi toog fa di yelwaan mu doon ay mbir yu métti loolu ci moom nag waaye nag comme borom bi tabaraka wa taala xañ na ko lii dina ko jox lu ko gën foofu. waaye nag li gën a yéeme ci histoire Jérôme bu toogaan ci mbedd bi di daan wax naan est-ce que man sax dëgg-dëgg gumba naa parce que man lu bëree bëri dama koy comprendre. Jérôme ci boppam mooy nettali ne en 1996 boobu dem na ba commencé doon mag dafa toog ci mbedd bi benn bés di yelwaan benn waaye daal di ko romb di déglu alquran loolu nag moo nekkoon première fois am muy dégg li nga xamante ne mooy alquran waaye kaddu bi doon loo xamante ne dafa def ci moom jeexital bu rëy a rëy mënu koo muñ benn yoon ci la daal di tàmbali nag di laajte ñi nga xamante ne ñoo ko jege naan leen lii ma dégg sànq nit ki romb ma muy wax ban façon yi wax la maanaam lii fan la jóge parce que moom remarqué wul ci dundam benn yoon foo xamante ne dégg na ñuy déglu alquran moom Jérôme nee na ci lañ ko wax ne kat lii waa ji doon déglu mooy alquran ci lañ ko daal di tontu ne ko kat xamuñ ndax mos ngaa dégg lii di diinul islam waaye lii di diinul islam ñi ko gëm kat lii mooy téere ba nga xamante ne moom lañ wàccee si moom. fii nag la Jérôme daal di tàmbali nag di intéressé wu ci mbir mi lool mu commencé nag di laajte nan la mën a def ba jot ci loolu noonu ngir mën ko di déglu parce que mbir mi kat neex na ko trop te yegg na ci xolam. Jérôme nee na ci la gaa yi def ay taxaw lépp lu ñu mën ba daal di ko indil ay son ci alquran yu bëree bëri mu daal di tàmbali nag di ko déglu waaye mbir mi da koo touché woon lool yegg ci xolam. tout le temps nag mu toog di déglu mbir mi di ko répété waaye ànd ak loolu comme borom bi tabaraka wa taala da koo xañ li nga xamante ne moo di ay bët mu daal di ko xéewalee mu gaaw a mokkal loolu mu tàmbale nag di mokkal alquran bi ci mokkal bu gaaw. waaye Jérôme nee na bi mu demee nag ba mbir mi mu sori ci lool ci la daal di tàmbale kat di lijjante nan lay mën a def ba am ku ko firil wax ji nga xamante ne moom lay dégg. Jérôme nee na ci la daal di tàmbale nag di wër kan moo koy firil li nga xamante ne mooy alquran bi ci lañ ko daal di expliqué ci ñi ko gën a jege xamal ko ne ko kat alquran bi am na ñoo xamante ne ñu ngi ci biir dëkk bi fii dañ koy mën a firi ci li nga xamante ne
mooy anglais. mu daal di commencé nag di def tous les efforts ngir mën cee jot kenn ba mën a dégg moom son bi nga xamante ne tàmbale na ko di mokkal ngir mu mën a xam li muy wax. waaye nag kéemtaanu borom bi tabaraka wa taala première aaya bi nga xamante ne moom la Jérôme njëkkat lijjante pour ñu tafsiral ko mooy aaya bii muy jàng ci làmmiñam. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو أذن يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. ginnaaw nag bi Jérôme xamee tafsiru aaya bi ci la daal di wax ne ndeketi man kat li ma yëggoon di espérer depuis jamono yàgg dëgg la. kat li am ba am mooy du ay bët mooy gumbo waaye li am ba am dëgg mooy xol mooy gumbo. comme nag alquranul karim kat moo wax ji li am ba am mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diine bi kat ñoom ñoo jar a topp. waaye nag wax ji daf koo jaaxal trop mu tàmbale nag di wax naan su fekkee ne kat wax bii nii dafa am ñu ko gëm di si jaamoo seen borom kat dëgg ñi ñoo nekk ci dëgg parce que wax ji nekkul benn yoon wax joo xamante ne dafa jóge ci doomu aadama. ci la kii di Jérôme continuer di gëstu ci alquran ba yemaat ci aaya bi borom bi tabaraka wa taala di wax naan summun bukmun umyun fahum la yaqiluun. ci la kii di Jérôme daal di posé waat même question ne kat ndax wax bii ñi muy waxal ñooñu dañoo gumba woon wala lan moo doon seen problème. ñu daal di ko xamal ne gumbawuñ woon dara dalut leen waaye nag li nekkoon seen problème mooy diine bi ñu war a gëm moom lañ gëmut jublu ci leneen nekk ci lu leen neex. alquran kat ñoo di leen misaalee ne dañoo gumbo tex waaye nag du ñu xalaat benn yoon ci li nga xamante ne moom moo leen di jëriñ. moom Jérôme nag fii la daal di nangulee li nga xamante ne moo di alquranul karim waaye nangul borom bi tabaraka wa taala daal di tuub dugg ci diinul islam. waaye yemul ci loolu mu continuer dundam di jàng li nga xamante ne moo di alquranul karim ba mokkal ko ba mu jeex takk. waaye sax yemu ci mu continuer ci biir julli ci nekk biir Canada di woote di gën a leeral li nga xamante ne mooy alquranul karim muy dem bay mën a taxaw ci kanamu juma di xutba di delloo nit ñi ci borom bi tabaraka wa taala. yéeme na torop. lii yëpp nag day dellu di déggal waxu borom bi tabaraka wa taala naan moom mooy jubal ku ko soob waaye it ku ko soobut tamit mënta wax ba jub mukk benn yoon. xoolal jaar-jaaru ki nga xamante ne ab gumba la waaye borom bi tabaraka wa taala namu ci moom ngir mu dugg ci islam. kon nag yow mi nga xamante ne yaay seetaan vidéo bi jàngat bi mooy ñun ñi nga xamante ne borom bi tabaraka wa taala dénk nañu ñuy mën a gis di mën a dégg te borom bi kat nee na li nga xamante ne moo di xol ak i xel waaye dégg-dégg bii ñu am mën a am ay bët di gis heure bu nekk ab xéewal la boo xamante ne dañ cee war a profité def ci lépp loo xamante ne borom bi tabaraka wa taala bëgg na ko si ñun. nag lii moo nekkoon vidéo bi tey maa ngi ñaan ci borom bi tabaraka wa taala mu nangul leen te nangul ñu teg ñu ci yoon bi nga xamante ne mooy yoon bi gën muy siraatal mustaqim ba ñun ñëpp ñu daje ji fa nga xamante ne moo di aljannatul firdawsil aala. maa ngi sakku ci yow su fekkee ne genre vidéo yi neex na la nga abonné wu ci chaîne bi ginnaaw loolu nga activé cloche bi waaye it nga aimé ma vidéo bi te partagel ma ko bu baax a baax. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.